Biram Njaay mbaa démb sa samedi neex na ah man de wax fa dëgg yàlla sama samedi neex na ay nelaw rek ay nelaw nii rek ay nelaw nii waaye xam nga tamit samedi bu jotee nii rek ngay nelaw nii tamit dina neex tuuti waaye aji maas gay xam nga ni tey samedi bi bu jotee nii rek nga raay mbelle nii ci samedi gi guddik samedi rek nga raay mbelle dimanche jot rek mu daal di neex si yow nga belli di reetaan dara dàq ko ci àddina waaye aji maas dama lay laaj ndax yow sa côté neex na wala neexul yàlla baax na yàlla dina ñëw mbaa mu yónnee la waykat ba ne woon jéeg na dëju yàlla dina ñëw mbaa mu yónnee jéeg na dëju ñun nañ sant rek ma ne ko ñun nanu sant rek ak sant la rek lépp loo gisit ak sant la waaye dama ne tey jii yéen ñi nga xam ne démb seen dimanche seen samedi dafa neex ci guddi gi ah yéen da laa bëgg nii rek ngeen daal di savouré nii rek laa bëggee rek ngeen daal di savouré ma tegal leen Joli léegi mu joli léegi am na ñoo xam ne danoo yàgg ci aar te lekk ñu dara ci aar waxu aar rek la ñu yàkkamti pour profiter non sen dus la bombo laal vaccine bi mbaaye nga ni vaccine bi dina indi mort ci réew mi ba pare vaccine bi dañ koy defaraat nii bëri ko li ñu dese bariwul tubaarkàlla masàllaa nee naa leen métier bi dañ ko mën métier bi suñuy nelaw sax dañuy defar diw yu mu normal vaccine bi ku ko rëq réew mi daal di daanu gis ngeen boobu tey jaay diw boo koy def dangay wane sa teen my sister taal oto yi ñu jiit leen ma daal di sàjj lëmbal yow war góor bu ma la ko indi dëkk bi day daal di daanu sama jabar ci kenn du yam di nuyu waa kii Maam Ndiaye Savon nee naa leen da ngeen a jàpp rek te wa baay tubaarikàlla masàllaa ay wax amatul ci réew mi waaye nee naa la kii ngeen àndal leader bi ragalul tiitu raful lu toll ni tarafatal ay man bu ngeen ma xoolee sax xam ne ñàkk jom lañ ma sangee lenkalee ma amoo jom fompee ma amal fulla lu ci waay mën ñàkk jom lañ ma sangee lenkalee ma amal jom màppee ma amal fulla moo tax ma ñàkk jëm va te chercher école nengara waaw man sama jekkaay la man temps yi dama rafet de waaye man temps yi dama rafet man xaw ma ni woon man xaw ma ni woon dama rafet man léegi laa xam ne dama rafet tiens ben moi je suis belle comme la poubelle de Diourbel. poubelle de Diourbel poubelle moom mu réew ma ak poubelle ah ndoroo ma poubelle moi je suis ba pare je suis retenir moi je suis retenir ba pare je suis jongoma ba pare je suis mineur ba pare xoolal damaa jël rendez-vous pour dem wàññi sama biir bi def ko sama fes yi dinaa jekk nag bàyyi naa la dama la bàyyi génnuma ak yow nobuma la
faalewuma la waaw kay nii ma toogee nii dama jël rendez-vous dama war a dem defi sinisi dama war a wàññi sama fii sama mbàq bi laay wàññi fii lii laay dagg def ko fii ma daggaat côté bii def ko fii su ma ñëwee nag ku biiju ma biiju dëkk ba daal di yëngu mag ña xeexi xale yi ñaani xool lay doy wax amatul yow ma jongo ma rek daal di dagg daal di opéré te xam nga man dama rafet ñëwal kaay jàll xam nga man ba ko yàlla defee dama rafet man moi je suis belle man sama papa moo ma ko man sama papa moo ne ma toi je suis belle ma ne ko moi je suis belle mu ne ma balaa ngaa xam ne dangaa belle demal ba màgg boo amee benn doom ñaari doom ñetti doom nga xam ne toi je suis belle te xam nga nit ku ñaaw xam nga fan nga koy xamee su amee ay doom day ñaaw nit bu ñaawee su amee ay doom day ñaaw man na damaa am doom ba pare ma revenir moom ba pare ma def je suis belle ba pare man dama jekk daal macha allah kuful daf ma la génn golo bàcc ma la xoolal vite fait ba pare ngeen ne Mame Ndiaye Savon dafa mën a tooñ ngeen génn naan li muy teg ci taab ma génne ma tey ma def ko ku mu naqar yeer sa dros bi wala ma ne la va te chercher école Nengara tay Nengara laa jël la mooy Nengara sax maa duma indil problème nay Nengara mooy jaxat yow déjà sax yow doo sama guu man doo sama guu man damaa bëgg góor bu gàtt damaa gàtt te yow dangaa ñëw déedéet bëgguma gàttaay bi gàttaay soose la man dama bëgg góor gu gàtt te bopp bi rëy man loolooy sama gu bopp góor gu gàtt bopp bi rëy man loolooy sama gu yow déjà danga njool ba pare danga wow ba pare man dama bëgg dënd bu ko soo baax na bàyyante ne loxo yi ma nekkoon baaxu ba pare ñu ñëwaat sponsor yi bari na jamono ji de Alaaji da baax sponsor yi bari na jamono ji de vente privée bi xoolal ma fu muy amee ndeysaan jàng nag baax na xoolal ma vente privée bi fi muy amee waaye démb dañu indi fii vente privée bi 4x4 bi ñu gaare damaa tiit sa deex nag woo na ma ba ci biti ne ma jëndoo oto ma ne ko daa jënd ma oto mu ne ma yi nga jënd yëpp du ay oto ma ne ko fan nga ko teg mu ne ma lii mooy oto ndax pour na oto yi daa mel ni pour na waa dikk ba pare da baax xam nga moo gën a neex ma dem tëdd di nelaw tëddal leen ma sama porte boobu yaa ngi dégg damaa dem tëdd di nelaw ba ma tëddee di nelaw waa oto yi ñëw sama ginnaaw ndeysaan bi ñu ñëwee sama ginnaaw gaare seen oto toog di ma xaar kassambaar la ñu yor waaye pour na kassambaar yi benn pour na bu nekk Ford effort yi la benn pour na bu nekk toll na ni armal ma daal di ñëw ne leen yéen mbaa jàmm ñu dóoral ma ñaari million ci table bi rëng waa naataange events la waa naataange events ma ne leen waa yéen waa naataange lan ngeen xewle ñu ne ma foire bu mag ñu ne ma marché yi dañoo gis léegi bu événement jotee dañuy dem di buuxorloo wala ñu dem di defi naka sudul noonu agresseurs yi topp leen nangu seen saak dóor leen booy poyde leen léegi ñu ne ñoom loolu lañ fa bëgg a dindi foire bu mag andi ma foire bi andi foire bi ñoom ni ñu tudd place de l'Obélisque lay amee naataange events place de l'Obélisque l'Obélisque place de l'Obélisque la foire bi di amee kii bi nu mu tudd naataange events naataange events waa naataange events ñoo koy def le 31 lay commencé le 31 lay commencé 3 jours lay am ku bëgg stand yi 200 000 lay jar yow mi nga xam ne dangaa jënd say bagage amoo foo ko jaayee te moo dem ci territoire dangay dem woo leen téléphone jënd stand yi soo jëndee stand yi benn stand bu nekk ñaari nit mën nañ ko bokk nga def 100000 sa naataango def 100000 francs ngeen daal di kii foire bi nag dina am dàll dina am yére lépp loo xam ne da ngeen koy soxla ci événement dina am ci foire bii ñi ñëpp Europe lañ jógee ñëw ne carrément dañoo bëgg a ñëw liggéey ci seen dëkk ndax nee nañ tey tubaarkàlla dañoo bëgg réew mi avancé
place de l'Obélisque lañ koy defee ku bëgg stand da ngeen di woo téléphone Sénégal gépp ñu ngi koy waajal Sénégal gépp ñu ngi koy waajal 200000 la ñuy jaayee stand 200000 lii la lu ci ginnaaw 200000 la ñuy jaayee stand ba pare ñu ngi ko am na patronage ba pare am na ñu leen dooleel. numéro téléphone bi. non seetal ci kaw ba pare ci kaw a kaw noonu si suuf tourné page bi ci kaw am na lu ñu bind ci kaw dama réer xam. organisé par Codou Mbaye. ko Codou Mbaye Taïba Seck. invité d'honneur Codou Mbaye. ñoo ko organisé. ñoom Codou Mbaye ñoo ko organisé. Adja Kouyaté. Taïba Seck. Jank Mbaye. ah Jank Mbaye. Jank Mbaye. ñoom ñeent ñoo ko. léegi ku bëgg stand yi dama lay jox numéro bi. dama bu korite gi de bu tabaski bi desee 15 jours la yéen ñi nga xam ne da ngeen a am seen bagage yéen ñi nga xam ne da ngeen a yor bagage yu yàgg mënoo leen fexe ba jaay ko yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a commerce te xamoo leen fi ngeen di jaar vente privée bi am na doole ndax man Mame Ndiaye Savon fa laa jëm ci bu ñu korite gi desee 15 jours fa laay jaay jee jël leen seen numéro yi ngeen jël seen numéro stand yi ngeen daal di dugal 100000 francs bu ngeen ñëwee balaa ngeen di lal joxewaat yeneen 100000 ñëpp a koy waajal parce que place de l'Obélisque lay amee am na parking yow mi yor oto yow mi am yor oto di xalaat fooy gaare ci marché bi da ngay dem ba ci marché bi taxaw doo am foo gaare te bu dee ñoom am nañu parking am nañu lépp foo gaare ba pare dañ lay accompagner nga jënd ba pare ñu boole la ak ay garde yi dugal la ba sa oto nga départ te doo am benn problème numéro téléphone bi 77 631 23 02 jëlal numéro yi ci ginnaaw 77 202 14 79 wala 77 wala 77 650 650 79 79 53 53 su ma paree dinaa ko posté ci sama compte yéen ñëpp yi nga xam ne da ngeen war a jaay waawaa soko sama doomu ndaye ngi noonu soko mu baax mi tubaarkàlla macha allah mbokkum yaay Mame Ndiaye Savon soko nag waajal ma damay ñëw Espagne duma la wax nag jour bi mais waajal ma bu ma ñëwee Espagne yow la personne lañu ay xale yu am jom ay xale yu am fulla ay xale yu am personnalité ñi nga xam ne dañoo demoon faatu ji ba ñëw nee nañ ñoom dañoo bëgg a toog seen dëkk liggéey lii nga xam ne mooy seen dëkk dañuy liggéey lii nga xam ne mooy seen dëkk léegi nag foire lañ leen defar foire bi nag lu neex mooy kii ñi laqee yàpp moom boo ko demee yow grillage am na fa lépp am na four a jeex di nga mën a voyager waat jënd ci say bagage parce que xale yi takku nañ ba dëgër xale yu am personnalité xale yi dem ba ñu gaaree fii ay ransak lu ne la ñu gaare nee na ñoom bëgguñu dara ci foire bi ma ne leen lu tax ñu ne ma suñu dëkk la ñu bëgg a may xale yi ñu am doole ndax ñun yàlla teral nañu ba pare léegi nag yéen choisir ku bëgg xaaju stand 100000 la lay dikkee stand yi nee nañu 8 mètres la 8 mètres 8 mètres 200000 8 mètres la ñu def 200000 8 mètres ñaari nit mën nañ ko bokk kii 100000 kii 100000 joxe waatal benn numéro bi 77 202 14 79 77 202
23 23 02 waaye vaseline bi moom nii la def kii woom ah waaye yàlla baax na vaseline bi dina indi morde xool leen vaseline bi ki ko jënd barki démb xoolal tànk yi ni muy roccee ko moom la ma sama employé bi di wan vaseline bi duñ fi sekk c'est-à-dire duñ fi minimasé nee naa la wax ju ñaaw dëkkul fu mu jëm fa mu jóge la cosaanoo ay wax yoo xam ne ay nit dañ ciy jug pour profiter loolu duma ci tontu non sens nee naa leen taa jamono ji ñu toll vie pour man la buzz bi pour man la baax na ba pare xam nga lan moo neex man danga may wax li may wax ba pare nga gën di commentaire ma ne la wax naa ko ba pare nga ne ma il faut nga rectifier ko ma ne la non rectifier
la ma ne la maa tey jeex na moo ngi noonu luy loolu chéri luy loolu mi ngi nii ku la jaay diw ci àddina bu dee wóolu nga diwam jëndal vaseline bi teg ko ci waaye damay ragal vaseline bi rocc la nga ne diw bee la rocc de ndax man nii ma toogee vaseline dong laay diwoo jëndul diw bu ko jaay loolu moom mbaa moor du am ci réew mi kii nee na bu mu ko jëndul diw bu ma la jaay l'international bi dara du ko dindi ci àddina ngeen woote 78 418 05 94 77 369 04 45 wala 77 300 04 12 78 838 29 34 ngeen woote téléphone fu ngeen mënti nekk ci àddina ñu fekk leen fa livrer leen ko mu ngi nii 78 418 05 94 appel sur appel ñu defal gambu 10 000 baa ngi nii gambu 15 000 baa ngi nii bu dee gambu 10 000 bi moo ngi nii gambu 10 000 bi moo ngi nii gambu 15 000 c'est dispo gambu 20 000 c'est dispo gambu 30 000 c'est dispo gambu 50 000 c'est dispo gambu 20 000 ak vaseline bi 5 000 jox ma bambi am tappal ma lii gambu 20 000 la wax ak vaseline mu dikkee ko ñaata 25 000 la crème mépier laa koy defal ak vaseline réew mi day daanu gambi yëpp 20 000 am nga crème mépier am nga vaseline day rocc waaw xanaa xamoo kumbus ñi ngay def gambu 25 000 dangay am bii rocc sa tànk mooy crème mépier nga teg ci bii rocc waa tànk muy 20 000 nga teg ñaari lait de corps crème de visage ak savon ba pare may la lèvre rose kii am na gaam complet kii bu doon sànni bi dara 78 418 05 94 77 369 04 45 ngeen woote téléphone fu ngeen mënti nekk ci àddina ñu fekk leen ko livrer leen ko gambu 20 000 c'est dispo gambu 15 000 c'est dispo ma tegal ko gambu 20 000 uni 2 lait de corps gambu 20 000 tey lii laa ko tegal ne ko gambu 20 000 lii laa ko tegal piling wala crème mépier moom mooy seet lu ko neex rek ñu daat ko koy changer 78 418 05 94 77 369 04 45 mi ngi ni gambu 20 000 bi lii laa ko tegal 77 ma chérie vaccine ku ko jël te xeesoo ma delloo la sa xaalis vaccine bi dalay rocc ba nga weex tàll moo ngi nii sa téléphone bi nag ñaata téléphone nga yor 78 418 05 94 vaseline bi am na bu 10 000 am na bu 5 000 jox ma bu 10 000 bi ma wan leen ko vaseline bi am na bu 10 000 am na bu 5 000 bu 10 000 baa ngi nii vaseline bi bu 10 000 baa ngi nii xoolal vaseline bi bu 10 000 baa ngi nii vaseline bi chéri da lay rocc ba nga weex ñoo nduroo te xoolal amul diw amul dara boske bee normal rek dañ ko boske normal defar ko normal amul benn effet secondaire ba pare li gën a neex ci vaseline bi melul ni li ma wax baaxul kii nu mu tudd lotion vaseline bi da lay xeesal rocc ci la te doo am benn effet secondaire doo am ñar-ñar doo am dara loo xam ne day yàq sa yaram Aji Mass Gueye ba mu déggee vaseline bi daa wàcc avion bi
rek daw ñëw ndax xam na ni man du ma defar lu ma defar ci réew mi téere la waaye jaay diw de boo koy def da ngay jekk jaay waaye man léegi maa ngi màgget da nga woote téléphone foo mënti nekk ci àddina ñu fekk la fa livré la ko gamme bu 10 000 c'est dispo chéri gamme bi ñu la tegal nii bii nii ñu la tegal 15000 la 20000 la gamme bi ma la tegal 15000 la bu ñaata 10 000 gamme bu 10 000 78 418 05 94 77 369 04 45 78 300 04 12 nga woote téléphone foo mënti nekk ma chérie ñu fekk la fa livré la ko saabu yi nag dafa bëri façon saabu yëpp ay rocc waate 76 684 98 92 ngeen woote téléphone gamme bi ma leen tegal 15000 la gamme bu 10 000 c'est disponible gamme bu 20 000 c'est disponible gamme bu 25 000 c'est disponible ngeen woote téléphone fu ngeen mënti nekk ci àddina ñu fekk ba pare li gën a garaaw bu dee da nga sa yaram dafa dëgg da nga naan yokkal ma dosage bi yokku nañ ko gis neen li ci kaw mooy dosage bi bu dee sa yaram dafa oyof neel sama yaram dafa oyof parce que bu la yokkalee dosage bu fekkee sa yaram dafa oyof mën na la lakk 18 05 94 77 369 04 45 ngeen woote téléphone ak Mame Ndiaye Savon l'international ma ne leen jaay jiw bu doon naxe mbaay du yàggee nii débardeur laa laal ragaluma lii ku ragal du ko def ku amul fit du ko def koo xeesul doo ko def wari ba dem laay laa wari ba dem na kay waxi mag dem dagay jàll lu waay dëgër jooy nii rek laa toogee ci réew soo ko taxawaay siis ba rek laa taxawee amem mbaa yëg nga ni chrétien bu ñu demul àjjana kenn du dugg dañoo maanu rek la civilisé melul ni Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon rek leel Mame Ndiaye Savon bàyyil tooñ lu ñëw ci réew mi yaa nga ca wax ju fi am rek capp nga ca sa loxo ba pare xam nga man da wax yi ci réew mi sama may na sax laa yor ku ne ma raataleel la tubaarkàlla masàllaa 78 418 05 94 77 369 04 45 nga woote téléphone foo mënti nekk ci àdduna ñu fekk la fa livré la ko wala nga woote 77 369 04 45 vaseline bi yéen ñi nga xam ne yéen a jëndoon diw ba pare mën ngeen a jëndaat vaseline man vaseline bi laay diwoo jamono ji vaseline bi de laay laal vaseline bi moom laay laal ba pare xam nga la laay nduro xale bu nem def silicite teint sama teint bi moo maase ba pare masallah am na benn moom Ouzin Keita neen daa dem benn kër xale bu jigéen toog fa daay ambiance di ataaya nee na ñu ne ko Mame Ndiaye daa pikiiru ma ne ko moo yow Ouzin Keita man mii ragal nga xam dama ragal ay opéré rek ay pikiiru moo man mii bu ma demoon di pikiiru ji du ma dem opéré ji si wàññi sama femme yi mu ne ko déedéet teewam bi moom du teewu naturel yéen neex ngeen mbaa xam nga ne dinaa bàyyi diw 1 mois pour ñu xool ni ma ñaawee bi su ma bàyyee diw ngeen tudd yàgg yow jënd ma ci ndiir soosu duñ ko bàyyi mu dugg jëndal leen ma ci ndiir si jaay ma ci ndiir si ndiir la waaye ndiir man ni may waxee dafa bari de mbaa duma coroxaan te ndiir de coroxaan la ah jënd ma benn rek ndiir daa xale ne dangay fàttaliku ndiir yow savon xaj bi ak bëri jikko savon kaay am Mame Ndiaye yow sa far bi ngay waxal ni kaay koy xaj bi ëppal na de 78 418 05 94 savon kaay savon yow kaay jox ma savon Marème jox ma savon Marème de day uuf savon mel ni ku uuf liir savon 78 418 chéri 05 84 ak ëppal 77 300 da doon sangu ventilo bi day sedd ci moom fayal ventilo bi savon da doon sangu tey gis ngeen savon ak ëppal
ak ko ëppal 78 418 05 94 77 369 04 45 nga woote téléphone Cheikh 78 418 05 94 77 369 04 45 ak ko ëppal ak ko ëppal ba pare kii lu tax ma tuddee ko savon maa ko xam ak ko ëppal daa ëppal voilà xam ngeen xay sa xaame ngeen xaj bi moom laa doon wax naan booy mag may mar moom laa doon wax naan bu leen ma ko laalal dafa ndaw ndaanaan bi moo ma ko mayoon ndaanaan bi yow sama xaj bi est-ce que sa xaj bi ëppul sa xaj bi wooy savon da doon sangu nag tey gis nga dafa set waaye ak ko ëppal ba pare xam nga lan moo neex savon boo nee salaamaaleykum sa tànk lay dem di keppaate yamal ndeysaan ak maa bëgg nag xool ni may def je t'aime fort man xaj yi rek laay topp jamono jii xaj yi rek laay topp sama maam moo doon wax naan sama xaj sax sama xaja sama maam moo yooyee xaj yi lekk nañ ah ku la jox nga jëndal leen waaye ana ndiir mi ma commandé man de maa am ku yor sama lekk ak samay naan ndiir bi ma commandé ñëpp di sax xamit may laaj ndiir bi ñu ne dem na raxasi ko Ami Njaay dégg nga Bébé Ñas may laajte ndiir bi ñu ne dem na Bébé Ñas dem na raxasi ndiir bi Bébé Ñas rek laay topp ni may toppatoowee gis ma ku ma koy toppatoo moo ma gënal Ami Njaay de ay maam moo ma la gënal kay nga naan ay maam waaw hey ay feer nag jàpp na ma laa ilaaha illallah maa jongo ma nag ba pare xam nga lan moo gën a garaaw balaa nga may catu ma catu sama bopp balaa nga naan waaye yow Mame Ndiaye beeri mu takk jàpp na ko de ma naan laay laa maa jongo ma kay ay feer kay moo ma jàpp greffage bi mooy bi ma jëndee woon 500000 greffage bi 500 rose ma ko jaayoon bàyyi sama tànk bi ñëpp ay waay bàyyi sama tànk bi 78 418 05 94 77 369 04 45 sama xaj bi da laay waxal ngeen woote téléphone fu ngeen mënti nekk ci àddina ñu fekk la fa livré la ko 78 418 05 94 77 369 ay waay kii de maa ko woon waaye doyal naa 77 369 04 45 ma chérie gambu 10 000 c'est dispo gambu 15 000 c'est dispo promo bi suba lay jeex promo bi suba lay jeex gambu 10 000 c'est disponible gambu 15 000 c'est disponible gambu 20 000 c'est disponible gambu 25 000 c'est disponible gambu 30 000 c'est disponible gambu 40 000 c'est disponible man la dalay déranger la 77 3 baax na ventilo damay day tas sama greffage waaye yow ana kii raxas ndiir bi baax na daalu dof du teer de ndiir si rek ngay raxas nii ndiir de laaj na mu jël ko di ko raxas nii yàlla baax na image bi nii bëgg nga nii demoon tax 78 418 chéri ay ku yut àllum neen ak bëri wax te ndiir day coroxaanaat xoolal ni may waxee ni ndiir gi di naawee bu pare damaa gëm sama bopp laay naanee maa jekk kay maa jekk kay gama beneen kaas bi ma wan ko Sénégalais kaas bu rose bi mbaa tàccoo leen ko di xam sama sëñ Fallou baa ngi nii nit ñi de ma ko indil ay cadeau
xoolal man nag jekk naa nag maa tëri gambu 10 000 bi am na gambu 15 000 bi am na gambu 20 000 bi am na gambu 21 000 tamit c'est disponible ay woote 78 418 05 94 78 838 29 34 Ami Ndiaye jox ma sama téléphone boobu jox ma 15 bi sa téléphone bi da am na ku ma ko may sa papa laa ko may sa papa 59 65. 59 65 waaw ok baax na kontaan naa dégg dañuy ñëwaat sax incha allah. waaw dinaa leen xaar dégg nga chéri kontaan naa merci waay ndeysaan Grand Mbour la nekk daa ñëwoon léegi nii di jënd engrais ndeysaan ma laaj nongo ne ko ndax jaay na ko pare mu ne jaay na ko jógu 500 000 rek mu daal di ko tollam di ko yóbbu ko Mbour mu dem jaayiwaat comme li ma leen di wax chaque jour rek wax ji bari na coow li bari na trop mais nee naa la li ñuy jaay dafa baax bu weesoo ci ambiance ak kaf ak fo ak reetaan ak mën a tooñ buñ ko weesoo rek li ñuy jaay dafa baax dëkk bu nekk nit ñaa ngi fay jógee pour wut siège Mame Ndiaye di jënd ndeysaan xale yi dañoo bëgg a am dara di commerce parce que xam nañ ñu dëkk bépp lee d'accord Mame Ndiaye savon la ñu bëgg ñoom nag ñu dëgg ci seen tànk dem di ko defar ñëw di ko jaay ci fulla ak fayda ak personnel yow doo may jàmm boo ñëwee nag xef rek nga may posé lan moom loolu nga may préciser yow xamoo sa bopp dégg 118 418 05 94 77 369 04 45 wax ji bari na mais ñun dañuy jaay ñun ñoo mën a tooñ rek tey wax waaye ñun dañuy jaay 24 heures sur 24 amul benn jaaykatu diw buy jaay ñun lu ñu jaay journée wax dafa baaxul rek di taxaw di jéggaluwaat sénégalais yëpp rek di leen wax Mame Ndiaye Savon l'international la nit mënta ñàkk juum léeg-léeg nit da ngay juum waaye man doon naa nit koo xam ne rëyu ma dama réew mais rëyu ma su ma juumee damay nangu ni carrément damaa juum te bu ma juumee xale yi may topp ne ma maam da nga juum dama naan leen nangu naan dama juum man léegi laa am lu may seet rek ak xale yi may topp comme ni ma leen ko waxee démb léegi laa am lu may seet ba buñ ma nee dangaa juum ma taxaw di expliquer ak loolu waaye man danga naan ma wax dangaa juum ma ne la maa tey nga ne lu tax nga ne maa tey ma ne la qu'est-ce que tu as fait le coup déjà parti nga xool ma nga bëgg ma nga bañ maa bëgg nga xool ma mën ma accepté nga bañ ma accepté nga bañ ma wala nga bañ a déconnecté nga déconnecté ci man bu ma ñëpp déconnecté woon ñaari nit di ma seetaan du ma tee may dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëjët ndax nee naa la réew mi du ma fi qu'est-ce qui se passe du ma fi c'est que c'est-à-dire parce que li may jaay dama ko mën li may jaay dama ko xam ñàkk a jàng bi ñu may xasee nag ça me dérange pas ñàkk a jàng bi ñu may xasee ça me dérange pas parce que luy kuy jàng am rek am naa ko kuy jàng bureau bi muy toog fa laay toog la nga yor moom laa yor kon ñàkk a jàng bi moom saama nii soo saama nii foire indi national la rek bu may dégg duñ ma ko wax ba mu bees ci man ndax chaque jour ma dégg ko alphabet ma ne leen loolu la yàlla dogal waaye alphabet bi ki jàng bu ne lii damay xëy def ko man ci saasi laa koy def kon sant naa yàlla julli ci yonent bi sant dama ñaari waajur ñi naan dafa fuuy dafa réew dafa beew ma ne leen jéem leen ngeen mel ni man ndax man fuuy naa réew naa beew naa ba teral sama ndey jëm leen ngeen mel ni man te man référence laa ci réew mi waaye tey am na ñoo xam ne boo leen tuddee dañu naan yàlla tere man boo tuddee Mame Ndiaye di nga dégg référence ndax réew mi li muy réew mi ngi koy doxal réew mi li muy réew mi ngi jël employé réew mi Sénégal li muy tot mi ngi liggéey kon je suis fière à moi réew mi du ma fi qu'est-ce qui se passe du ma fi c'est que c'est-à-dire du ma fi minimase réew mi fii laay liggéeyee fii laay teddee fii laay am li ma bëgg te wax du am bal du tax fetal du jóg ngambu ñaata Gambu bi ñu. li ci des ça me concerne pas ak li ma may ko Yeneen ban. ak bu 5 ngambu basin bu 10 000 basin bu 10 000 ak bu 5 000 ñaari basin lay doon bu mag la kay. bu koy promo yi andi bu mag andi basin bu mag bu ndaw bi 5 77 369 man su ma amee ku may rendre compte waa Mame Ndiaye Savon la mais comme non sensi yi di wax nii ak ñii di profité di génn di wax duul
77 369 04 45 xale yee ma jaaxal waaye bu doon woon xale yi aw ma lu may seet man dara safuma man dara frégewu ma ñanta man dara frégewu ma ñanta gambu 10 000 gambu 15 000 xanaa xam nga buñ sang yow Kumba sang nañ ko yow ah yow lu doo respecté woo Kumba waaye yow boo sangee kii doo sang Kumba am lu tax ma sangu kee daa ñuul Kumba saltewul dem laa ko sam Kumba saltewul te ñoom ñaar ñoo bokk ni ñuy foowee di foqul fu ñuy tëdd ak fu ñuy lekk yow respecté woo Kumba yéen lu tax bëggoo leen Kumba xam nga lii moo tax ñun tubaab yi yab ñu tubaab yi lii tax ñu yab ñu ndax xaj bu xees bi rek ngay sang xaj bu ñuul bi ñun sunu deret dafa ñuul xaj bi ñun su ñuul la bokk ndax ñun dañoo ñuul xaj tubaab bi ngay sang kii tubaab la dafa xees da ngeen a am complexe loolu rek moo yàq Sénégal day sang tubaab bi day sang xaj bu xees bi bàyyi xaj bu ñuul bi day saan dañ ñoo yàgg a toroxal ñun nit ñu ñuul kaa kii lañ ñu jàppee woon dégg naa carnaval fee lañ ñu yóbboon Gorée porte sans retour loolu nga nar a dëggal ci réew loolu kay nga bëgg a dëggal Kumba mii dafa xees kii ñuul nga sang ku xees ki bàyyi ku ñuul ki ñun ay nit ñu ñuul lañ di ku ñuul nga war a gën a respecté yàlla baax na jógi yàlla na ma yàlla àtteeg yow Kumba bu yeewoo na nga ko sang ba mu set moo tax Kumba bu la jegee rek nga taf sa bakkan ndax du ngeen ko faale woo leen ko doo leen ko sang respecté woo leen ko dee leen ko sang 118 418 chéri 05 94 77 369 04 45 promo bi suba inshallah rek je finis yéen ñi laaj Mame Ndiaye di nga voyage wala doo voyage ah ñu ngi xool ñoo ngi xool de Dubaï laa nam mu Dubaï oh Dubaï ngoon rek ba nga génn ba sañca ba jekk rek oh climat Dubaï laa nam si wimpi laa nam ak ceebu afghan amoore namoo ceebu afghan amoore laa la yaa ceeñ mu ne la amoore namoo ceebu afghan nga ne pat ziwu afghan mel ni xale bu jàng école na mu si wax nga am naa na mun a xëy waay Allah na mu nga ceebu afghan yàpp bu nooy ginaar gi nag Allahu akbar bi ba Dubaï 10 jours lañ fa def si lañuy def 5 jours ah si numéro bi nga xamal la ñuy def dañuy def si dañuy def Dubaï 5 jours demoo bëggoo def ah namm naa zi moom namm naa zi wimpi ba moom wimpi ba rek 5 heures rek nga génn lampe